jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di amaan mbégte ak contentement bu baax a baax di sant yàlla di julliwaat ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax mbokk yi tey nag ñu andil leen seen émission taxaw seetlu li ñu war a waxtaane bëri nañ dinañ waxtaan ci Diop 2 ak Mor Kankang ñaari état de forme yi ginnaaw retour bi dinañ wax ci général Malika ak Jam Thierry muy combat bi nga xam ne moom la Ablaye Diakhaté tëgg moo war a nekk dimanche incha allahu rabbi dinañ wax aussi tamit ci CNG bu bees bi wala président CNG bu bees bi muy Alaaji Malick Ngom dinañ wax ci président sortant bi aussi tamit muy suñu papa Bira Sène mbokk yi loolu mooy tënk waxtaan bi loolu mooy tënk taxaw seetlu bi namm ngeen ko daa ngeen ma woo fu nekk nag naa may Modou Anta taxaw seetlu bi dafa war a ñëw waaye man ak yéen ñoo far gars yi maa ngi leen di bégee maa ngi kontaan ci yéen bu baax a baax xamal lan moo tax mbégte ak kóolute bi ngeen am ci Gaston Production man gis naa ni ngeen bëgg liggéeyu Modou Anta wala Lambalok wala Sam wala liggéeyu Gaston Production daal macha allah gis naa vidéo yu ma dugal macha allah gars yi ni ngeen di apprécier kontaan naa ci yéen bu baax a baax di leen wax ne leen nag yokku leen abonné yi abonné mooy bu fekkee ne genre bi nga xamante bi ni dañoo mel ni Modou Anta rek boo téyee sa téléphone sa côté droit la lay féete fi ñu bind rouge foofu ngay bës am na benn bouton boo xam ne comme genre cercle la nii la def quoi donc koy bës tout ci kaw loolu mooy cloche de notification bi ngir vidéo bu dugg Gaston Production jarul Modou Anta di la envoyé lien bi da nga koy am en temps réel mbokk yi amaan nañ mbégte ak contentement bu baax a baax di nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew di leen wax ne dëkk bi yàlla na fi yàlla def jàmm ñoo ngi jëm ci élection législative yàlla na si yàlla def jàmm élection député yàlla na si yàlla def jàmm ñu bàyyi xiiroo bi ak ŋaayoo bi mbokk yi bàyyi xasante bi bàyyi yàqante bi bàyyi liggéeyante bi àdduna amul solo chaque jour ma koy wax àdduna amul solo gars yi nag des fois boo dee wax ci àdduna danaa la yaa ngi mel ni comme oustaz mais nag jàppal ne àdduna bii sa waay wuyul ëllëgatu si biir dañuy def convoi bu rëy yàlla na yeex ñu jël Modou Anta dugal ko ci kees pour ne ay de mënta ñàkk jubali Touba Mbacke bu boobaa képp ku xaman ci man lu ñaaw sax da ngay ñëw taxaw ne lu baax laa xam ci moom ndax lan dee naa mais le fait que yaa ngi dund c'est rare la ay nit di yëkkati lu baax di ko teg ci sa der da ngay génn interview wala nga génn dara ñu ne kii ni ma soofi kii nangam kii dafa bari histoire nangam te silaan moo gën a gaaw a jooy te boo ko laalul du jooy mbokk yi nañ leen bëggante te soppante àdduna amul solo fii lii ñu gis lépp lay jeex ci nettali lay mujj te aussi tamit nguuru yàlla rek moo du jeex te yàlla rek moom nguur li man lil mulku lillaahi waahidul xahaaru suñu boroom moom nguur comme ni mu koy waxee fu lillaahi mulku ba aaya ba jeex moom nguur mooy jël nguur mooy jox ku ko neex ak lu ci man di am rek nan leen jàppante te yéenante jàmm te xam ne àdduna amul solo lii ñu nekk nii yëpp ay jaar la koo mën a dimbali ko te yàlla tax koo mën a jàppale ko te yàlla tax mais des fois da ngay gis nit koo gor soo xamante bi nii da lay jël xas la jël lu ñaaw teg ko ci sa der jël lu ñaaw teg ko ci sa der wax la loo xamante bi nii macha allah weñ bu ca tàggee mbokk yi yooyu nañ koy bàyyi xel yooyu baaxul àdduna amul solo des fois wax li olof bi naan coow mënul dara mais si wax mën na dara parce que des fois da ngay gis nit koo xamante bi day jël wax ju ñaaw teg ko ci sa der wax ji mën na laa rey wax mën naa rey nit wax bu ñaaw mën naa rey nit wax bu ñaaw mën naa yàqu gor te nag ëllëgatu si biir lu man di xew suñu xol yi moo ñu dugal àjjana da nga yor xol bu bon arrêté ko nga jéem a xar sa xol bi def ci ak jaamu yàlla bu wér wala nga def ci yéene nit ñi jàmm parce que tamit ilaa man atallahu bi xalbin salim la alquran wax yawma laa yanfau maalun wala bannuuna ilaa man atallahu bi xalbin salim xol bu rafet te set moo lay dugal àjjana mais du maalun alal wala bann aw xeet wala ay mbokk nangam non nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te ay bisa ngi ñëw yoo xamante bi nii bu boobaa tey bu nooñu man Modou Anta sama doom sama jabar sama yaay samay mbokk yëpp ñu jël leen dugal leen sawara te ma mucc dama naan waaw ndax alxuraan ko wax bis la boo xamante bi nii boo séenee sa mbokk daw boo séenee sa yaay daw boo séenee sa xarit daw boo séenee sa bàjjan daw koo seen daw parce que da nga yaakaar ne am na àq bu sew bu dox seen diggante waxaan boo ko fayul mën ngaa dugg sawara loolu la alxuraan di wax naan yow ma yaxfirul marhu min aqihi
wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa bannihi li kulli imrihin minhum yawma isin saxnun yuxnihi. mbokk yi bis la yoo xamante bi nii boo ko dee xalaat da ngay dem sax ba àdduna dara dootu la saf dara parce que da ngay xam ne muy am di ñàkk suñu borom moo koy dogal ci jaam. lépp loo xamante bi nii gis nga am ñàkk siiw ñàkk siiw bayre ñàkk bayre loolu lépp suñu borom moo koy bind ci nit te du ko def ci bopp bu ko àttanut bopp bu ko àttan rek la koy def. mbokk yi am na si jaam ñoo xamante bi nii li nekk si ñoom xamuñu fu ñu nekk ci ñoom te li ngay gën a nit ki booy sangu doo ko summi li nekk si yow ba nit ñi di la topp di la bëgg di la envoyer message di la woo di la may xaalis di la def lu nekk xamoo fu mu nekk si yow boo ko xaman da ngay jël loolu noonu def ko ci sa doom wala def ko ci keneen ak keneen kon nan leen gën a jàppante waat nan leen gën a xam nga suudewu waat nekk benn. gars yi fi ñuy njëkk mooy ci président wu CNG bu bees bi nga xamante bi nii moo ñëw muy Alaaji Malick Ngom ñu koy ñaanal nag di ko dalal soyez bienvenue di ko wax na ko axlan wa saxlan di ko wax na ko yëgsi la jàmm yàlla defal la jàmm yàlla defal la sutura parce que tamit wax dëgg yàlla lii ma ci wax lu ci amul lu nekk rek mën naa ne fotu làmb la wala lu ci amul lu nekk rek xam nga bu boobaa beneen jafe-jafe day ñëw waaye avant may xuus si Malick rek dañuy ñaanal suñu papa Bira yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko sutura defal ko tawféex di ko wax ne ko kontaan nañ ci yow papa 6 novembre 2020 nga ñëw ci làmb ji macha allah yor ko yor bu mucc ayib 6 novembre 2020 31 octobre 2024 nga jébbal leen yi wala boog la sax ay jeex ayu xale bi ñëw di Malick Ngom papa defoo fi yàqoo fi man de waxu musuma laa xalab te du ma la xalab waaye aussi tamit képp kuy defar am na kuy yàq parce que ñëpp mënu ne gongo bi ñëpp mën na ne lii baax na wala lii baaxul en tout cas ñi ngi lay ñaanal nga yeggale sa carrière ak jàmm noppalu ak jàmm làmb ku ci génn rek noppalu nga fola foowum dof la waaye ku wér génn ku ci génn ku nekk noppalu coono la boo xamante bi nii nag suñu borom nattoo nañu ko mënuñu ci dara dañuy continuer rek ànd ci di ci daw rek di ci defante lu baax rek waaye des fois di ci yàqante rek di ci am ay règlement de compte rek di ci ay amalgame ak yeneen ak yéen te yooyu jaru ko man gis nga sama micro bi comme li may wax chaque jour nit mënuma wax ne ma xasal ma diw wala yàqal ma diw wala nangam du ma ko def du ma geeru jàmbur parce que ëllëgatu si biir nit bu fekkee ne yow da ngay dund te xamoo boo feebaree ku lay faj xamoo boo wéradee ku lay faj xamoo boo dee kuy jàpp sa kees xamoo boo ñàkkee ku lay dimbali xamoo boo dee ku fay njëkk ñuy jàpp sa jaag koo gis def ko comme sa bopp wallahi laasim koo gis comme def ko sa bopp nit boo xamagul fa nga jëm xamagoo da ngay mucc wala doo mucc respecteel nit ñi te ànd ak nit ñi nekk si jàmm ba tax na Alaaji Malick Ngom ñu ngi lay dalal di wax ne aussi tamit man CNG bi sama gis-gis quoi man gis naa ne presque li ci changé bariwul parce que Bira lañ fi jëlee mais am na yeneen tet yu fi des du ma tudd tur nag parce que da ngay tudd tur ñu yàq say wax wala ñu jël say wax kole naan booy bi dafa bañ ki wala naan man du ma nekk si yooyu man léegi comme gars yi ñuy def ay guerre yeeg liñ fi nekk naan man yooyu sawaay dama ciy génn ba set ci parce que adduna amul solo man damay jeg saay wallahi lancim moo tax li tax ma bëgg Serigne Sambay wallahi lancim rëccuuma ko dama koy déglu ba dem ba damay xam ñàkk solo adduna gii nit ñu topp di ŋaf-ŋafi di kërti di bañante di liggéeyante lan moo ko fi jar day jeex yàggul ëllëg dañuy wuyu ji suñu borom mënuñu ci dara kon nag nañuy dal lu ñu suñu borom may ci wërsëg ñu jël ko bañ koo def arme di ko xeexe mais yàlla may la tara nga def ko arme di ko xeexe ku la neex xas ku la neex kii ku la neex ger ku la yooyu baaxul yàlla xañ la ngay jooytu fu nekk yooyu baaxul Malick Ngom dalal ak jàmm di wax ne changement bi bariwul parce que Bira génn na Père Maysa Ndiaye génn na parce que gisatuma ko fa comprendre nga mais aussi tamit am na yeneen tête yu bees mais am na yeneen tête yoo xamante bi nii ñoo fi nekkoon kon nag foofu erreur am na fi ci madame la ministre parce que bu fekkee ne sama xalaat dañu fal Malick Ngom dañ ko war a bàyyi mu doxal wala moom gouvernement am mu teg ay tête yu bees tàq ne ñii laa bëgg a liggéeyal ñu falal ko ñii mais nan laa ko mën a waxe jox la bët xam ma abal ku la abal bët fu ko neex ngay xoole yooyu nag doxul parce que am na ci ñoo xamante bi ni ñi ngi woon CNG bi jóguñu fi parce que 6 mën naa nekk 9 wala malentendu am mën naa am seen biir ñu ñàkk a juboo kon yooyu tamit madame la ministre daf cee waroon a jël ay matukaay yu mat sëkk gouvernement bu bees la Alaaji Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo fi ñëw teg na premier ministre Ousmane Sonko def na gouvernement ba mu jeex presque gisoo ci ñu nekk Macky Sall ñu nekkoon ci gouvernement wala bu fekkee ne am na ñu mujjee ñëw ñu bees la
comprendre man dama yaakaar ne président CNG bu ñu ko falee dañ ko war a bàyyi moom mu jël ay cadre ay tête yi muy liggéeyal teg ay tête yu bees sàq yu kenn mësul gis yu kenn mësul xam ci làmb mais nag xaw ma lu tax madame la ministre def loolu boo xamul nag xamoo bu fekkee ne aussi tamit mooy li gën yàlla na ko suñu borom gënal aussi tamit beneen bi ci topp Malick fi mu ñëwee mois de novembre instant yi tey ñi ngi 31 xaw ma le premier comprendre nga 7 mois moom lay doxal Malick mën naa ne 7 mois lay doxal ayam jeex parce que madame la ministre dafa ne bu fekkee ne dañuy dem fédération ki nga xamante bi nii moo yore woon CNG bi du bokk kon Malick 7 mois lay toog bu dee dañuy dem fédération day écarté wu bu fekkee ne dañuy falaat beneen président wu CNG dañ ne chaque 1 an dañuy renouveler fal keneen wala suwaat ñu defaat dialogue waxtaanaat mais dama xalaat ne man 7 mois est-ce que Malick Ngom mën na ci wone boppam 7 mois est-ce que Malick Ngom mën na ci wone boppam loolu sama xalaat la beneen bi ci topp gars yi ñu gën a respecté waat mbëri ci président CNG bu bees bi ñu gën a respecté waat promoteurs yi gën a respecté waat waa axlu làmb parce que promoteur bu amul mooy dem wuti déemam Dakaram buyam ñëw teg ci table ji mbëri jël avance CNG bi taxaw arbitré nekk seen digganteeg menacé yi nekk seen digganteeg mbëri promoteur boobu nag il fallait que nga koy sàmmale alalam promoteur boobu il fallait que ngay fexe muy am réussite ngir bu ëllëgee muy mën a ñëwaat mais jàpp promoteur takk taxawal def nangam comprendre nga li promoteur bi war a def yëpp du ko def bu pertee kooku doo ko gis bu pertee kooku bu ëllëgee keneen mooy ñëwaat waaye kooku dootul ñëwati yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax assurance su mbër yi damay bañ émission bi gudd assurance su mbër yi aussi tamit nañ ci gën a taxawaat parce que am na benn mbër bu naan Albouri combat ak Sako Balde 28 avril bi passé après Korité ba tey licence am mu nga fële ci CTO ngir baaraamam bu damoon mu dem faju ji topp assurance ba bàyyi fa licence am dem ñibbisi ndax lan yow mbër mi bu combat am taxawee avance am da koy jot bu CNG bi ubbee day dem renouveler licence am day dagg assurance te yooyu yëpp benn du ci manqué benn bu ci xaar promoteur bi frais de organisation da koy def police lépp lu warloog bis bi da koy def te dara du ci manqué kon lan moo tax mbër bi bu fekkee ne jël na avance renouveler licence am dagg assurance lan moo tax bu fekkee ne dafa gaañu ci làmb ji day topp pour faju ba bëgg a dee du am résultat wala soit bala ko assurance bee fay musibaam wala moom day mujj dem faj boppam teg ko fan man dama xalaat ne mbër bu jëlee avance bañ xaatim contrat ne diw ak diw ficelé man dama yaakaar ne suur boobu la ci CNG war a am accès di leen topp ba ci biir géew bi ban bëre ba pare ba ñibbi seen kër CNG doo ko tàqali ko ñoom mais biir géew bi rek la ñu assuré fan lañ ko teg assurance bi 1000 francs yi mbër yi dagg fan lay dugg Malick gën cee xalaataat bu baax a baax am na nag taxaw seetlu bi comme émission bi day gudd yu bëree bëri la ñu war a waxtaane mais nañ ci yem foofu beneen bi ci topp nag mooy général Malika Jam Thierry mbokk yi combat bi dimanche la ñuy ñaanal Abdoulaye Diakhaté yàlla na ko suñu borom defal réussite totale wax dëgg yàlla mu nekk nit ku baax nekk promoteur bu gore nekk koo xam ne boorewul dara ak i wax di wax ne waa lamb aussi tamit nañ ko jàppale parce que bi mu ñëwee ba tey mi ngi offrir amateur ay combat yu neex ku ci mel ne Ahmed Dem ak Jam Thierry moo ko taxawaloon ku ci mel ne Aline Sey 2 ak Modou Anta moo ko taxawaloon ku ci mel ni Baba Jaxal ak Caatu Ngéwél moo ko tëggoon ku ci mel ni yeneen combat yu ñu mën a wax moo ko tëggoon Tony Junior Tonnerre moo ko tëggoon moo andiwaat général Malika Jam Thierry lambu amateur andiwaat Fourouz ak Cheikh Super Jamono wax dëgg yàlla na ko waa lamb gën a taxaw parce que produit la boo xamante bi nii bu manqué woon ci lamb du baax amateur yi combat yi ñuy reefee moom lay taxawal nañ ko gën a jàppalewaat muy am ay dimanche ba mu dalee tëgg ba tey mu jumul mi ngi doog a am dimanche loolu nag c'est pas normal tëgg na fi Modou Anta ak Aline Sey 2 lamb ju mag ñu jox ko samedi jël beneen lamb jox ko dimanche te loolu du yoon nañuy xool combat yi nga xamante bi nii budget yi dafa cher ñu leen di jox dimanche yi yeneen combat yi budget yi xaw a yem ñu leen di jox samedi yi parce que tamit yàlla ba muy bind dafa wuutale parce que juróomi baaraam yi tolloowuñu Abdoulaye Diakhaté ñu ngi lay ñaanal réussite totale général Malika combat bi du guerre combat bi du guerre mais aussi tamit boo bëggee daan Jam Thierry faaw nga teg ko coono de faaw nga teg ko coono mais doo guerre parce que yéen ñaar bu ma juumul yéen a bokk benn pied bu ngeen di jiital muy pied gauche général Malika nag pied gauche lay jiitale di xeexe loxo gauche Jam Thierry pied gauche lay jiitale mais day xeexe gauche droite mais Jam Thierry aussi tamit buy xeexe gauche droite mën naa jël benn crochet direct général boo xam ne day dal ci kanam gi mais Jam Thierry mépp yi muy mépp aussi tamit général sa garde bu wàccee mën na la ci dóor coup boo xamante bi nii même boo kaawutit coup bi mën na la yëngal parce que Jam Thierry dafa ñime amul garde nag mais arbitre bu sifflé mi ngi sa kaw
kon combat la boo xam ne man xam naa ne bu arbitre ne par génn seen diggante xare badar bi day commencé parce que général du daw ci làmb lu coow li bëri mësu leen a gis général ñu koy dàq ji muy daw jam ceeri aussi tamit pareillement gis ngeen combat yi mu bëre gis ngeen combat mag Mbondu Mbaay gis ngeen combat mag Boy Pire combat mag Vandam combat mag Tonnerre combat mag Jadli combat mag Baara Ndiaye combat mag Gabar Sine combat yu bëree bëri combat mag Goro Sock combat yu bëree bëri yu ma mën a wax ca Gabar Sine bu ma juumul wala Goro Sock la gëj a daanu boobu ba tey combat mag Mbaye Guèye Junior ñii ma la wax ñëpp presque da leen a tegle daan leen kon champion la nañ ko bàyyiwaat xel ci biir làmb muy ndaanaanu làmb boo xamante bi ni taay bi matul mbër mais mi ngi wone boppam ci biir poids lourd yi parce que mi ngi daan ñu ko ëpp mi ngi daan ñu ko sut mu nekk combat boo xam ne bu ma doon yow combat rapproché laay bëri ak général bu arbitre bi sifflé ma dagg général gauche droite tel daw jàpp ko moo ko jàppee ba pare dama koy féete suuf jël sama bopp teg ci biir bi am na fàq bu général bu jam ceeri di fàq boobu loxo droite bi bu jàppee dóor général di jéem a yóotu nii dina arrière dóor la fàq bi bu la ko dóoree nag di nga def 3 appuis wala soit mu wër la ndomb fàq bi bu la ko dóoree boo bañee tamit mën na laa embarquer ca xabal mën na laa xëcc miime la aussi tamit seen la wër la ndomb day bëre ci yooyu ki muy bëree aussi tamit di général di mbër di champion boo xamante bi nii ci biir làmb macha allah wane na boppam parce que jam ceeri boo dee xool ci âge bu ma juumul jam moo mag te aussi tamit moo njëkk a bëree jam ceeri moo njëkk a bëre général parce que ñoom ñaar ñëpp xam naa leen bi ñuy dugg ci làmb général gis nga combat yi mu bëri ay Pika ay Agogo ay MC Gaz ay Tyson Guinguinéo ay Mor Yekini ay Zal 2 Zigondu Bougane Gueye ay Bougane comprendre nga combat yooyu yëpp da koo bëri ay Eumeu Sène Junior ay Fils de Balla comprendre nga ay Bour Sine bëri na ay combat yu bëree bëri yoo xamante bi ni ay kii xale bi nekkoon Parcelles te tukki léegi bébé Modou Lo comprendre ay combat yu bëree bëri macha allah yu mu bëree rawatina combat mag MC Gas mu nekk combat bu metti comme combat mag Bour Sine bii la woon général lamb des fois day mën a yomb si yow mais da ngay ñëw mettil ko combat bii nag bokkut ak yee parce que ki ngay bëreel dafa coriace boo ko tegul coono pour nga daan ko day jafe naxanteeg moom ñëw jàpp ko jaay ko bëree daan ko du yomb ci moment bi muy am doole il fallait que nag nga jéem koo teg coono yu metti ba mu feebul nga jéem koo doog a daan te général arbitre bu sifflé yow ak jam ceeri comme jam ceeri day ñëw cadré ko di ko freiner sa gauche bi di def ay déplacement latéral di ko freiner sa gauche bi di ko def ay déplacement latéral bu yoroo daw ngeen jàppante yéen ñaar bu ngeen jàppante général gauche ngay jiital solal sa loxo gauche bi rocc sa crochet droite bi moo xam muy jéem a dal fii xaw ma am na nuñ koy wax xaw ma précise xaw ma am na nuñ koy waxee nga jéem a pomper foofu bu la joxee wet gi nga takk bu la joxul wet gi nga dóor ci li nga xamante bi mooy ci mâchoire yi ba mu jox la wet gi général day plaqué général day ëñ général day fàq mais fexeel ba jam ceeri aussi tamit bu mu jàpp fexeel ba jam ceeri bu mu jàpp jam ceeri bu jàppee aussi tamit day tëj sa bëree kon fexeel ba bu mu jàpp arrêté son bi fexeel ba bu mu jàpp parce que moom bu jàppee day tëj sa bëree kon nag général fexeel ba booy jàppanteeg jam ceeri combat rapproché jegente leen nga jël sa bopp bi ma waxoon ci jam ceeri mu teg la ko général yaay jël sa bopp teg ko ci jam ceeri li ko daggee ci jumboxu jam ceeri wàcc ci suuf da nga koy gis foofu bëre bi mën naa gaaw ci yow boo dóor ba xel mi nekk ci kaw mën ngaa dem bëre ji ci suuf mais booy bëre ci suuf nag ndaama la na nga def attention tànk yi dafa gàtt bu pooje xaweeri tax boo dawee di ramanché bu rasoo mën ngaa def 4 appuis mais bu fekkee ne gis nga ko aussi tamit nga am lecture de combat bu boobaa tey mën nga ko daan facilement am na aussi tamit général boo defoon nag moom combat distance di dóor ba ngeen jegeñe ngay wàññi sa tànk di ko jege si te yëgu la ba ngeen def combat rapproché nga tooñ ko gauche xam nga boo ko tooñee gauche moom day fayu gauche laaw ci biir laaw boobu général mën ngaa daw tënk ñaari tànk yi daan ko facilement bu fekkee da ngay paqueté daw tamit mën ngaa daw paqueté ko wala soit nga daw ëmb ko plaqué dàq ji ko kon combat bu neex a neex la Feu Cheikh Super Jamono damay bañ émission bi gudd muy combat bu neex nag boo xoolee bokkuñu génération Cheikh Feu moo njëkk a bëre moo ëpp ay combat mais aussi tamit Cheikh ndaanaan la parce que Feu xam nañ combat mi bëri ay Thiatou Boy Bambara ay Ahmed Dem comprendre nga ay doomu tàngu ay Marley 2 ay Pambaay 2 ay Lo Soddu xam nga combat yooyu yëpp bëri na ko ay l'an 2000 macha allah muy champion am lu mu def ci làmb bu fekkee ne Cheikh Super Jamono ay Boy Gilles bëri na ak ñoom ay Giro Seras comprendre ay armée bu ngéwél ay kii nu mu tudd Brise de Mer ay Scorpion ay Boy Gilles comprendre nga ay Abu Ñaase combat yooyu yëpp moom tamit bëri na ko ñuy ay champion muy combat boo xam ne ñoom ñaar na xare Badar dina ci am mais ku gën a muus combat bi yaay daan bie yi 2000 la suba teer foo toog
5000 aussi tamit foo toog 5000 xaw ma de non 5000 foo toog ñaari billet la 5000 2000 drapeau Alaaji Ibrahima Faye Beuz ñu ko ci ñaanal la DC yàlla defal la jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax yow Alaaji Ibrahima Faye Beuz ñu kontaan si yow baax yaa ngi doxal làmb mbokk yi bala maa ñëw ci Diop 2 ak Mor Kang Kang nag nuyoo ma damaa ñëw rek dugg ci waxtaan bi ñuy nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew di leen jox seen wàccuwaay rawatina suma frère Abdou Tall bu xarañ loo maa ngi lay bëggee di la jox sa wàccuwaay di la wax ne la gëj naa laa dégg suma waa ji maa ngi lay siyaar Amdi Moustapha Amdi waajal de waaw yaa takki woon yow man ak yow yàgg nan Amdi Moustapha Amdi bu PA mbooloo mooy doole parcelle Amdi Moustapha bu daam seen ak Tafa Mbour suma waa ji sama boy bi macha allah mais daf maa njëkk a takk soxna quoi waajal nag yaa takki woon yaa tuddi woon kon ceet bi ñëw na le 16 novembre incha allah baa ngi lay bëggee doomu ndey Abdou Tall maa ngi siyaar les DG Galso 94 borom mafia bu dëgër bi ah borom Touba njool mi maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax suma frère yow suma waay nga Fallou macha allah suma waay nga parce que nit bu am sutura nga nit bu am yar nit bu am tegg nit bu bëgg làmb te man boo bëggee làmb sax di nga ma neex mais nga xam làmb parce que des fois làmb day passé mu bindal ma ay communication yu neex diw ak diw combat la bind ko liste bu leer naa ñu man bu ma xoolee damay xam ne kii macha allah am na lu mu xam ci làmb kon ñun des fois ñiy déglu wala ñiy seetaan sax ñoo ñuy gën a xam làmb Galso 94 ma nga fële ca Touba marché Ocass macha allah mu nekk koo xamante bi nii day voyager di dem Chine di ñëw di jaay ay yére tubaab moo xam jiin body lako su mayo yére xale yére mag yëpp boo bëggee loo aussi tamit mu jaay la ma nga fële ca Touba marché Ocass boo wàccee rek wala nga ñëw ba ca poste courant ba rek macha allah ci côté mairie foo laajte Galso 94 ñu wax la ko sama nijaay Moustapha Ndiaye maa ngi lay bëggee Aliou borom Ramdan Couture saa bu rafetee rek moom la macha allah maa ngi koy bëggee suma waa ji doomu ndeyu Balla Gaye 2 Babacar borom marché Petersen Baye Sall borom Daaru Salaam Sop maa ngi lay bëggee di la siyaar di la jox sa wàccuwaay di nuyu nag la PDC Kanji production Kanji maa ngi lay bëggee di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax macha allah dama déglu tey benn émission Lutte TV moom laa def estati seex tey yëngal na xol yi man macha allah xaw ma lan la mais dama ko bëgg rek te yàlla tax xam nga nit nag des fois mën nga ne nit da la neex ñu ne non dafa am lu mu bëgg si moom mais yàlla xam na ne ba muy tëgg làmb Kanji Assane Ndiaye Fallou Ndiaye Prince ñooñu dañu nekk promoteur yu ma mas a neex parce que depuis may nekk daara ja ñuy tëgg làmb di tëgg ay làmb yu doy waar macha allah maa ngi leen di bëggee bu baax a baax ba moo ñëw fekk si leen Dakar ànd ak ñoom ci liggéey mi mais rawatina Kanji bu njëkk bu jekk saaya ba dongali laal kàng ba laal plastique ya laal tengaane ba jël nañ ya di toj jël carte mariage ya non Kanji làmbatut non Iba Mar neexa na nu ne barke Seydina Mohamed mbokk yi naa ñëwaat damay bañ mu gudd Diop 2 Mor Kang Kang gis naa ñaari xale yëpp ba ñu voyagé bi ñuy dem gis naa leen bi ñibbisee gis naa leen bi ñibbisee nag mbokk yi comme loo gis rek ngay wax ci làmb gis naa ne masse intérieure Mor Kang Kang damay xalaat sama xalaat la quoi sama xalaat la peut-être xam nga mbëri moom amuñu problème yooyu ngay wax ci ñoom des fois nag supporters yi ñoo dul xam sport man sama xalaat quoi dama gis ne Mor Kang Kang est-ce que Mor Kang Kang ëppul doole Diop 2 parce que Diop dama doon xalaat mu fëlaat feneen mais bi ma ñëwee xool ko daa mel ne force la gën a liggéey ka masse intérieure bu feeñ par rapport ak Mor Kang Kang Mor Kang Kang xool naa ko kaw ba suuf ak interview Kewel Info bi aussi tamit xool naa ci image yi gis naa aussi tamit li ko daggee ci ndigg li wàcc ci suuf gis naa arrière kiwis yi yëpp gis naa ne macha allah li ma gis ci kaw moo nekk ci suuf gis naa ne macha allah am na doole yal na ko yàlla lafal cat Diop 2 aussi tamit njool rek doole la njool doole na mais dama doon xalaat mu gën a évoluer parce que nag combat bi mu am mosu koo am dama doon xalaat mu gën a évoluer mais xam naa ne waaw moom force la gën a liggéey quoi njool bi nag doole la xëy na dina ci liggéeyaat baax mais sama gis-gis quoi man moom lu ma gis lu feeñ ci combat bi après bu ñëwaatee ma wax ci dama gis ne Mor moo xaw a sàcc doole quoi loolu laa gis ñëwagun ci bëre bi nag ñoom ñaar bëre yi nag bokkul parce que Diop 2 day jekk di bëre di jekkadi di bëre Mor Kang Kang nag du xaar jekkadi moom chaque jour day jekk dalay jekku daan la kii bu jekkee bëre bu jekkadee bëre mais nag la ma waxoon ci Tafa Mbër ak Mor Kang Kang laay waxaat ci combat bi Diop 2 sa wet gi denc ko ci combat bi ña nga doon jox wet bokkut ak kii Mor mbër la boo xamante bi nii du gis ay tànk du gis jumbax
nan dem arrière waat xool sama kii ba ca Tafa Mbër Mor Kankang man nag aw ma problème mu tey ma wax ci sa mbër dara waaw nga sànni ma xeer critique ma ñi may sànni xeer ñoo ma doon bëggee man aw ma problème yooyu parce que àdduna amu solo nit ñëpp mënuñu laa bëgg Seydina Mohamed ñëpp bëgguñu ko yàlla suñu borom sax am na ñu koy diingat maa ngi juum ci kàddu gi maa ngi jéggalu ci kàddu gi am na ñu koy diingat kon nag nit ñi moomoo leen koo jurul jëndoo ko lu ko neex na wax ci yow amul benn problème mais Diop combat bi denc ci wet gi bu baax a baax a baax Mor Kankang aussi tamit wetu Diop 2 gi boo ciy dem na nga xam ne ki ngay dem ci wetam day jolol ne la nañu dem ki ngay dem ci wetam xamal ne aussi tamit day mbot kon combat la boo xam ne bu gënee jege si ba open press yi am wala ba signature yi am dinaa ci defaat beneen taxaw seetlu wax ci leneen lu gën a leer li parce que xam naa leen dibi seen carrière Diop 2 bi muy dugg ci Mor Kankang bi muy dugg ci làmb fi la ma fekk bi muy bëreeg Mor Lamp bi muy bëreeg John Kara bi muy bëreeg Loo Sodd bi muy bëreeg Henri bi muy bëreeg Dab Daan combat yooyu yëpp fi la ma fekk bi muy bëreeg Boo Yëmbal bi muy bëreeg Alioune Seye Junior mën naa ne combat am yëpp fi la ma fekk bi muy bëreeg fët bi muy bëreeg carrière mbapat sax seetaat naa ko fii moo Kaaw Gourdin kon Mor xam naa ko bi muy bëreeg Youssou Ndour ba bi muy bëreeg Tafa Mbër di moins kon mën naa ne bu ma juumul Mor mi ngi am 12 victoire benn défaite 13 combats bu ma juumul Diop 2 février 2020 la dugg si làmb yàggul moom Mor rawantew ñu benn saison rek dañu rawantee presque bëreeg Cheikh bu Waalo daan ko bëreeg Sa Thiès numéro 2 daan ko bëreeg Sores 2 daan ko bëreeg Building daan ko bëreeg Armée 2 daan ko muy 5 combats mu bëreeg Sita bu anti daan ko bëreeg Farou Jar daan ko bëreeg Kélémanso daan ko bëreeg Jeex Jàmm daan ko daan Caatu Ngéwél mujjee daan Sita bu Ngor loolu mooy 11 combats 11 victoire lamb ji Fallou Ndiaye moo ko tëgg njiital Ndiaye production muy combat bu neex a neex a neex mbokk yi Baye Zal borom Daaru Salaam shop maa ngi lay béggee bu baax di la jox sa wàccuwaay tarkindaa bi mbokk yaay Sita maa ngi lay béggee Babacar borom marché Petersen kontaan naa si yow Mora Couture maa ngi lay béggee bu baax a baax borom Zag Mbaaw Mbay Diop maa ngi lay siyaar di siyaar góor yombul aussi tamit maa ngi koy béggee bu baax di ko jox wàccuwaayam taalibe Sëñ Babacar bi borom zone bulo bi maa ngi lay béggee bu baax di am mbégte ak contentement si yow bu baax a baax aussi tamit Ousmane Sy maa ngi lay bëggee gis naa teraanga yi nga ma defal man ak làmbaloog keroog dem nañ fa mu defal ñu ay teraanga yu rëy Ousmane Sy Jasineer ku dul sant nit nag doo sant yàlla suñu borom askuru naasa wala taskuru laaha wala santal nit doog a sant yàlla parce que yàlla wërsëg bi mu lay jox da koy jaarale ci doomu aadama wala mu jaarale ko ci keneen keroog dem nañ fa man ak làmbaloog mu defal ñu teraanga yu bëree Sy Jasineer ñu ngi lay ñaanal li nga bëgg yaa ko xam yàlla na la ko suñu borom defal bu baax a baax gars yi di leen waxaat encore une fois bari na ñu may mere nag naa may dangaa yëg succès non waxoo ma sa xew bi dangaa tànn ñu la neex xew bi man Abou Seva man ak moom ñoo yem de Abou Seva laa jël def ko invité d'honneur parce que man Abou man maa ko bëgg rek te yàlla tax Abou Seva laa def invité d'honneur na ma wool gars yëpp mais nag mënoo dem kenn ku nekk nga ne ko am naa xew dangaa mën a woo ñëpp dangaa mën a vocal ñëpp yow kay li nga may jàppale yaa ngi may seetaan maa ngi lay seetaan xam nga ma xam naa la même bu ma la xamul sax ñëwal ci xew bi Modou Anta woote Boy Niang démb xewam bi waxuma ko damaa gis xew bi rek dem nit loo bokk bul xaar ñu wax la ko bàyyi leen di mere nit ci erreur man ku may mere ci erreur demal nga toog xaar parce que man yi gars yi nekkuma si xew boo bokk bul xaar kenn wax la ko xew bi samedi la le 16 novembre ñàkkorab en face armée di ci woo ñëpp aussi tamit di bëggee alam daar bu waalo maa ngi koy siyaar bu baax mbokk yaay Alioune Seye 2 ak Aliou borom Almadi mbokk yaay alam daar maa ngi leen di bëggee bu baax Dave Life le grand kontaan naa si yow bu baax maa ngi lay bëggee am mbégte ak contentement di la jox sa wàccuwaay bu baax borom Canada wax dëgg yàlla nit boo xamante sans façon du changé Dave du changé Dave nit ku baax la man ak moom dañoo xamante ëttu làmb ja mu dem ba nekkatul ëttu làmb ja garder sama contact dem ba jógee Canada ñëw seet si ma ànd ak moom ñu dem ci Zarko comprendre nga mu leer na moom fàttewul quoi maa ngi koy ziar baax grand Daouda di la jox sa wàccuwaay Serigne Ndour ceddo bu mag bi baa ngi lay bëggee di la jox sa wàccuwaay suñu baara kanji di ziar gaay yëpp yaakaar naa ne émission bi lii la woon di am mbégte ak contentement bu wér a wér di nuyuwaat Alaaji Makan Beng bu baax a baax di ko wax ne ko amaat naa mbégte ak contentement bu baax a baax la PDG de Gaston Production maa ngi lay bëggee yaakaar naa ne père bu ñëwoon doo sensé waat sa toogaay maa ngi lay bëggee bu baax a baax Alaaji Makan di bëggee équipe bu Gaston Production bi yëpp rawatina Abdoulaye Ndiaye nag maa ko gën a sonal Abdoulaye Ndiaye moom l'infatigable maa ngi lay bëggee bàyyi laat di la ñaanal rek li nga bëgg yaa ko xam yàlla na la ko suñu borom defal borom belel bu coow li baree walaay lancim du yow mais bu jëf ji bare Abdoulaye yow la seeraas nga xam ñàkkurab nga xam waaye ñàkkurab moom
fee da nga koo bëgg a nangu ci man mais bu yeboo nga teg ñàkkurab ci suuf Abdou Lahad ñàkkurab maay borom waaye nag daf ma fa ëppale parce que am na fa soxna am fa kër moom macha allah maa ngi lay bëggee bu baax a baax di nuyu maam Cheikh Don King Junior borom le 19 janvier si diggante Tafaleer ak caat bu waalo loolu suñu làmb la parce que maam Cheikh kooku suma frère la Don King Junior dinañ la jàppale bu baax a baax mbokk yi lii la woon ci taxaw seetlu bi am mbégte ak contentement rek di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production jërëjëf.